Thiès Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm. ceeb bii nga xam ne nag tey jii de dañu ko war a jox askanu réewum Sénégal ngir jàppale leen nag ci jafe-jafe yi nga xam ne dañu koy jànkonteel ak feebar bii di coronavirus. journal bii di Sud Quotidien mi ngi ñee xamal ne mbuxum la ñu nar a nemmeeku nag ci wàll gi ni mel. suñu naataango yu journal bii di Sud Quotidien bu ñu sukkandikoon ci kii di Moustapha Diakhaté moom daal di ne xamle ci wàllu page Facebook am ne nag ñaari marché yi nga xam ne tey jii daal ñaari marché yi ñu doon amal nag jëmale ko ci wàllu ceeb googu ñu wàccee dugal koppar gu toll ci fukk ak juróom-ñaari milliards dañu ko jox ñaari société yoo xam ne daal ñoo bokk benn adresse fii ci biir Dakar te nag ñaari société yooyu di Avanti SURL ak tamit Afri & Co ñoom ñaar ñëpp nag benn nit moom moo ko moom te kooku ñu ngi koy jiiñ ne daal dafa jege njiitu réew mi dafa sax nekk xaritam ñu ne déet ni waaye jolikaay bi di ci quotidien ba léegi ci ay kàddu Moustapha Diakhaté moom it dañu ne gis ne marché bi nga xam ne nag jox nañu ko Diop Sy ngir mu jël nag ceeb bi yóbbu ko ba ci biir réew mi marché googu moom waruñu ko woon jox ndaxte ki nga xam ne de moom mooy Diop Sy su fekkente ne nag dafa nekk ab député ba pare di nangu nag di bokk ci ay marché loolu moom day jalgati yenn ci ay tëralin yu assemblée nationale. suy naataangoo yu surikaay bi di ci quotidien sax di laajte ndax kii di Ousmane Sonko bu Pastef ak Mamadou Lamine Diallo bu Tekki ndax ñoom tey ji sax amuñu dëgg tey ji ci kaw ñëpp ndaxte ñoom dañoo xamle woon ne duñu voté loi d'habilitation bi nga xam ne day tax ba njiitu réew mi ci diirub ñetti weer bépp dogal boo xam ne waa assemblée nationale ñoom ñoo ko waroon jël moom moo koy jël te lépp dugg ci wàllu xeex ga ñuy xeex feebar bii di coronavirus. jolikaay bii di tribune ñoom it daal di nañuy xeeñtu nag ab parfum mbuxum boo xam ne nag moom moo am daal ci wàllu marché ceeb bi ak tamit ci wàllu transport bi te it suñu naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne kii di Ryan HM moom moo gagné marché bi te dinañ ko ci fay ci lu tolloo ko juróom-ñeenti milliards moom moomu sax di Ryan HM jolikaay bii di laas daal dina jokkoo ak moom muy xam ne tey jii daal amul lenn loo xam ne nag daf koy nëbb ci wàllu marché googu nga xam ne daf ko gagné moom moomu di Ryan HM daal di xamle ne société bii di Avanti SURL ñoom ñeenti at ngi nii ñu yëngatu ci wàllu ceeb kon moom bokk na ci kàngaam yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii ci biir réew mi rax ci dolli ci biir appel d'offre bi moom sax njëkk yi nga xam ne moom la daal di nangu jaayee nag tonu ceeb bi moom moo gën a néew. autolikaay bi di Vox Populi moom it di ñu jottali ay kàddu Ryan HM ndaxte daal di ne xamle ne amul lenn loo xam ne tey jii daal war nañ ko mun a wax jëmale ko ci wàllu marché googu ndaxte jaar na yoon amul lenn luñ ci nëbb nee na tey jii moom sax dafa nangu jël marché boobu nag fekk na ne yeneen importateurs yi ñoom la leen gënal moom mooy di continuer di jaay seen ceeb ci marché bi ndaxte njëkk yi nga xam ne moom la leen nguur gi doon proposé dafa nekk ay njëkk yu suufee moom nee na ngir bokk ci xeex bi nga xam ne nag dañ koy xeex jëmale ko ci wàllu coronavirus bi looloo gën a tax sax mu daal di nangu njëkk yooyu nee na fi mu nekk ni sax moom ma ngay naqarlu yenn ci ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy fësal di ko jëmale ci ndoddem li yamba des daal moom mooy ne ci biir colikaay bi di Les Échos ñi nga xam ne ñoom ñooy ay transporteur camion ñoom ña ngay vilipender kii di Mansour Faye ak Diop Sy ndaxte ku ci mel ni Diallo Niang moom daal di ne xamle ne ñoom dañoo lëkkaloo woon daal di xamle daal ne duñu nangu ñu fay leen benn dërëm ngir yóbbu li nga xam ne de moom mooy ceeb bi ci biir réew mi nee na ci noonu sax la ñu daal di defee ab délégation ngir dem waxtaane li ni mel ak Mansour Faye wante ba ñu yegsee moom daf leen a boole ak secrétaire am ba pare nag recevoir ki nga xam ne de moom mooy Diop Sy te nag footballkat bu siiw bii di El Hadj Diouf sax moom moo ko gunge woon moom di Diallo Niang di ci yokk di xamle ne Diop Sy moom mi nga xam ne député la moom waru woon sax bokk ci wàllu appel d'offre yi rax ci dolli moom amul ay camion ceeb ay camion yuy def mbalit la yore ci lu jublu ci wàllu feebar bi di coronavirus autolikaay bi di Libération di ñu xamal ne li ñuy tuddee ay cas communautaire daal di nañuy nemmeeku ne ginnaaw Gueule Tapée am na yeneen ñaari cas yu ñu gis démb fa li nga xam ne moom mooy ca Parcelles ak tamit ca Mbao loo sax moom moo tax ba joriñ gu ñu dénk wàllu wér-gi-yaram bi di Abdoulaye Diouf Sarr ci fan yi yu dëgmal dina daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy spécialistes yi ngir fexe nag ba jël ay matuwaay ngir transmission communautaire yooyu ñu daal di koy faagaagal ci ni mu gën a gaawee autolikaay bi di Le Quotidien moom dem ba fa li nga xam ne rek moom mooy ci diwaanu Louga ndaxte foofu ci diirub benn ci ay bés daal am na ci lu tolloo ñaar fukki nit ak juróom-ñaar yoo xam ne am nañu feebar bi di coronavirus foofu sax ci biir diwaan ba daal dinañ fay taxawal benn centre de traitement boo xam ne daal day tax ba ñi am feebar boobu di coronavirus ñu mën a saytu seen wér gi yaram ak feebar bii di coronavirus tax ba kërub liggéeykaay yu bëri fi mu nekk ni liggéey amatu fa ñu gis ne am na yeneen kërub liggéeykaay yoo xam ne dañ ciy profito ngir dàq ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi li ni mel nag moom moo xew te Satrec autolikaay bi di waa Grand Place moo ñu koy xamal di ñu wax ne foofu de direction générale ba ñoom daal di nañuy dàq ñu bëri te joxuñu leen benn firndeel ci lan moo waral li ni mel te pourtant njiitu réew mi dafa daal di fasaloon ab bataaxal
bataaxal di xamle ne duñu nangu ñuy dàq wala bokk di def naka su dul noonu ak liggéeykat yi ci période bi ñu toll nii. ci biir colikaay bi di Le Soleil suñu natango yi di dalal Souleymane Bachir Diagne nekk ab philosophe moom fu mu nekk ni sax ma nga fële nga xam ne moom mooy ca États-Unis rawatina ca New York di gox bi nga xam ne feebar bi di coronavirus dafa lëmbee moom di Souleymane Bachir Diagne daal di am yaakaar lool ci xarañte ak mën-mënu nit ndaxte daal di ne gëm daal ne suñu sukkandikoo ci wàll gi ni mel mën nañu daan feebar bi di coronavirus. jeexalee ko ak colikaay bi di Le Témoin moom di xamle ne couvre-feu bi moom ba mu tàmbalee ba léegi accident yi dañoo wàññeeku bu baax a baax suñu naataangoo yi duñu xamal ne ñaari ay bés laata nag couvre-feu bi am na ci lu tolloog 300 yu tegal ñaar fukki accident yu ñu fi jot a nemmeeku wante nag couvre-feu bi ba mu tàmbalee que léegi daal accident yi moom daal dinañuy tolloo ci téeméer yu tegal ñaar fukk ak juróom ñi nga xam ne ñoom ñooy moto taxi jakarta yi amul benn accident bu ñu nemmeeku ci seen wàll. lii moo nekkoon ba déglukat yi li gën a fës ci biir ëcculikaay ji ñu leen di ñaanal njaxtu du bës ak jàmm. CSIP ñëpp